أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم mbokki kër gi li wolof di wax digee bor la maa ngi tuub maa leen digoon yoonu xalwatu insha allahu rabbi noppi naa ngir baaxe leen ko muy lu doy waar nag waaye mbokk mi yow ma koy jox ngalawaay na nga xam ne gànjar laa la jox wurus laa la jox wala lu raw wurus laa la jox ni ñuy fonki wurus nga fonk ko noonu ndax néew na ko nangoo def comme ni ma ko defee mbokk mi lii ma la jox lu la neex ci àddina laaj ko ci ba milliard luñ la ci jox borom ma la ko jox du ko rëccu bu fekkee jaar nga fi ma la wax ndax lu kenn dul werante la lu kenn dul werante la wallahi yoonu xaloo wu yéeme la lay jox xaloo ñetti fan la lay jox 3 jours moom laa lay jox mbokk mi lii ma lay jox bëgg naa nga fonk ko bu baax a baax lu ne mën nga ko cee def lu la soob ci kaw jëmm ji koy def waxoon naa leen ay jamono ni leen xalwatu dafa am lu mu laaj jëmm ji dafay laab barab bi nga koy defee day laab yére yi ngay sol day laab ba noppi weex tàll moo ci gën nga xeeñ gëtt gu neex mi parfum bu neex mbokk mi lu metti laa lay jox tamit nga dëddu say soxna ñetti fan yàlla wala juróom-ñaari fan wala fukki fan ak juróom bi ñetti fan la mbokk mi nga bàyyi lekk gu neex ndax doo lekk lu amul ruu lu jóge ci lu amul ruu déedéet doo lekk yàpp doo naan soow doo lekk jën ak keccax doo lekk ganaar jamais yii doo ko lekk yii yëpp doo ko lekk mbokk mi xam nga ne kon metti na dañ lay pine bu la neexee defal ko sa bopp soo ko mënee bu la neexee ku la neex nga defal ko ko ci kaw mu santoon teg yow sart yi war wallaay bu la neexee nga laaj million boo ko xamee bu la neexee nga laaj milliard xalo bi ci latif laa la koy jox waaye dafay dox ci juróomu waxti juróomi yi dama lay njëkk a indil cuuraay yi tegal la ci sarax yi tegal la ci càngat bi doog la wax xalotu bi xam nga lan mooy cuuraay yi dangay wut xobi siddéem 129 xobi siddéem xob bu ne nga bind ca yaa latif nga teg ko nii wut 22 xobi mango ñaar fukki xobi mango ñaar nga bind ci baddoohun nga teg ko nee bind ñaar fukki xobi xewar ak ñaar bind ci wadoodu teg ko nee wut ñaar fukki xobi grenade ak ñaar muy juróom benn fukki xob ak juróom benn 66 muy limu allahu nga bind ca haadi ca grenade ba nga teg ko ne muy 66 xob nga boole xob yooyu yëpp mooy sa cuuraay wallahi mooy sa cuuraay boxam ko ba mu kii moom ngay taal bal ngaa commencé wérd su ko defee mbokk mi mu des sarax yi nga jënd tàndarma 129 tàndarma ngay compter soo noppee nga jënd suukar bekk
129 bekk suukar 129 bekk mbiskit 129 bekk suukar 129 tàndarma 129 bekk mbiskit mbokk mi nga saraxe ko laataan ngay liggéey leer na mu des nag càngat bi allam nasara ngay bind mooy càngat bi allam nasara surtout sharhi ba mu jeex waaye allam nasara am na juróom-ñetti keef goo àgg da ngay def 129 latif loolu leer na nañu de keef goo àgg rek nga def 129 latif allam nasara làkka nga def 129 latif sadaraka nga def 129 latif keef goo àgg def 129 latif doo ko bind ngeen doo ko continuer ba allam nasara bi jeex nga teg ko nële mooy saafara bi bala ngaa commencé wér di mbokk mi moom ngay raayoo taal nga sa cuuraay saraxe nga yaa ngi laal nga sa saafara lan moo des xanaa commencé ci liggéey bi nan nga koy liggéeyee juróomi waxtu yi la boo jullee suba ba noppi nga commencé ko bis bu dimanche moo ci gën lan ngay liggéey istixfaar astaghfirullaha 129 daa cay teg salaatu ala nabi gii ma la bëgg a jox déglu ko benn yoon bind ko boo ko bëggee man allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyil latif al atuf muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon ma baamtu ko du ñaar allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi latif al atuf muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ko 129 gis nga juróom waxtu yépp chaque jour istixfaar 129 la chaque jour salaatu bi 129 la tur yàlla yi rekk mooy sensé ana ban tur yàlla ngay liggéey ci suba gi bis bu njëkk bi suba gi mooy allahu xayu xayoomu fattaaxu rashaax allahu xayu xayoomu fattaaxu rashaax moom ngay liggéey soo ko liggéeyee suba gi jeex na ñaata nga koy liggéey 1037 1037 nga koy liggéey 1037 nga koy liggéey mbokk mi mu des tisbaar nga def istixfaar 129 nga def salaatu gi 129 allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi latif al atuf muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ko 129 ana yan tur yàlla lay àndal nga ne allahu xayu xayoomu wahaabu rashaaku allahu xayu xayoomu wahaabu rashaaku fee yaa nga ne fattaahu rashaax fii nga ne wahaabu rashaax ñaata 562 juróomi téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar tisbaar jeex na de diggante suba ak tisbaar soo noppee jàngal alxuraan soo noppee defal salaatu ala nabi ci diggante tisbaar noppi na balaa tàkkusaan la defal jàngal alxuraan defal salaatu ala nabi loo man ci diggante bi léegi nag tàkkusaan nga def istixfaar 129 toujours 129 la salaatu ala nabi gi 129 la allahumma salli ala sayyidina muhammad nabil latif al atuf muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ko 129 ana yenn tur yàlla lay àndal allahu xayu xayoomu waliyu rashaaxu allahu xayu xayoomu waliyu rashaaxu ñaata 594 juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent kooku mooy tàkkusaan léegi mu des ñaari waxtu timis ak gée timis yi nga def istixfaar diggante timis nag ak gée daanaka soo paree rek gée jot wala sax yenn saa yi moom doo paree te gée jot déedéet mënoo ko
waaye gee moom moxtaar ma sori na loolu moo tax su noppee nga def timis astaghfirullah 129 nga def salaatu gi 129 tur yàlla ban lay àndal nga ne allahuma nga ne allahu xayu xayumu zul jalaali wal ikram allahu xayu xayumu zul jalaali wal ikram ñaata nga koy def 1340 junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk nga koy def mu des nag gee su gee gi ñëwee fa la jeexee nga def istixfaar 129 nga def allahuma salli ala sayyidina muhammad nabiyil latiful atuf muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy julli gi salaatu gi 129 wantu yàlla lay àndal allahu xayu xayoomu waahidu hakimu allahu xayu xayoomu waahidu hakimu ñaata nga koy def nga def ko 337 juróom ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar nga koy def jeex na de suba tisbaar takkusaan timis gee jeex na premier jour bi jeex na léegi nag ma des guddi gi nag moom man ngaa dallu ndax gannaaw gee da nga dem lu yàgg 11h minuit jot nga dallu ba 2h du matin nga yeewu jàppaat ba sell lan ngay liggéey allahu akbar allahu xalxatiisu sasi nóori xam nga mooy lan allahu xalxatiisu sasi nóori kooku latif la mooy 30 latif allahu xalxatiisu sasi nóori mooy 30 latif 30 latif yi mooy 3870 moom koy liggéey 3870 ngay liggéey allahu xalxatiisu sasi nóori 2h du matin allahu xalxatiisu sasi nóori allahu xalxatiisu sasi nóori allahu xalxatiisu sasi nóori nga liggéey ko 3870 mooy 30 latif jëlal sa machine nga xool soo nappee nga ñaan bu subaa nga continué waat ko ba ñetti fan yi mat mbokk mi am na muy demee benn fan bu jeexee fa nga yem doo ñaareel am na muy demee ñaari fan yi bu jeexee doo ñetteel am na muy demee ñetti fan yi bu jeexee doo ñeenteel waaye mbokk mi xamal ne wallahi gis nga yoon yu ma la jox bul ci ragal a lekk dara ci àddina yow mi def sëriñ waaye yow mi ko xam loo ci joxe bul ko naw ah xalwa baa ngoog ngeen baal ma noonu laa leen ko waxe woon te defe naa ko noonu ku ko jël ko ne loo ci liggéey yàlla na barkeel mbokk mi nga baal ma wax na ma wër ki démb ne ma damay dégg ci yeneen émission ñuy waxtaane xam-xam lu mel ne li ngay joxe la ñuy joxe teg wala boog du soriantoo aha kay loolu dara xam nga loolu lan la loolu dafa fekk ngeen bokk ay gox yu ngeen jànge bu ngeen jàngee Saalum du ngeen soriantoo xam-xam wala boog benn lay doon da am différence bu ngeen jàngee yéen ñëpp Kajoor du ngeen bokk du ngeen sori xam-xam benn lay doon bu ngeen jàngee Fuuta même chose noonu la ndax magi Fuuta yëpp gaal goo ci dem lam yor la benn morom ja yor loolu moo tax bala sëriñ daara bi jàngalee sëriñ bay jàngal la bu ëllëgee bu ngeen daje di waxtaan benn waxtaan ngeen di waxtaan ndax li kii xam kenn koy xam mën naa am ay différence yu ndaw waaye du bari mbokk mi ma di la xamal ne nag bu ñetti fan yi jeexee léegi nag loo gént nag mooy saraxam nga jox ko sarax waaye am na mi demee bis bu njëkk bi rek moom ci kàttanu suñu borom mu jox la sarax insha allahu rabbi waaye boo demee ba mu jeex allahu xalxatiisu sa si nóor yi ba mu jeex nga ne yàlla maa ngi lay ñaan Omar Ba barab bee muy liggéey ñu di ko fa xeex diw ma ko fay xeex jëlal ma ko fa ci benn fan
wallahi bu keroogee bu ñu xëyee musibaam. wala yàlla maa ngi lay ñaan ci barket Ismaïla Xasan bi ma liggéey Omar Ba barab bii ñu ko dàqee fii balaa subaa ñu jëlaat ko fa wallahi rabul kaaba subaa mu liggéey waat loolu mooy xalwatu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf maa ngi jéggul lu ñëpp lu ci waay dégg te dëppawul ak ni mu waree nga xam ne noonu doomu aadama mooy wax mooy nit ki nit mooy juum yàlla rek moo dul juum. maa ngi jéggul rafet naa njort ne nag njuumte amu ci waaye nag nit rek laa maa ngi koy bàyyi xel.